salaamaaleykum dalee nag jàmm ci xarala académie mbokk yi seetaan xarala tey suñu rubrique weekend apps dañ si ñëw ak benn application boo xamante ni dafa am solo mu nekk application boo xamante ni réseau social la comme ay Facebook ak WhatsApp waaye application boobu lim tane ay Facebook ak ay WhatsApp mooy mën nga publier en audio ñëpp gis ko te tamit day wax sa langue comme bu nekkee ni wolof nga wala pël wala séeréer bambara tout langue africaine yooyu yëpp dafa am ci application bi voilà. application bi mi ngi tudd Lenali boo duggee Play Store boo tàppee Lenali mi ngi nii nga installé ko léegi boo ko installé par li ngay njëkk laaj mooy nga dugal sa numéro de téléphone ak sa tur ak li ngay liggéey wala sa ville bi nga dëkk voilà. léegi application bi nii lay présenté wu maanaam li mooy interface bi léegi premier bouton bi nii moom mooy publication yi nga xamante ni da nga ko aimé wala say publication yi nga mujjee publier voilà. léegi beneen onglet bi fii nii moom mooy publication yu mujj yi maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Lenali lan lañ mujjee dugal seen publication mooy nekk fii. beneen bii nii boobu mooy nekk message privé comme bu la kenn envoyé message boo ñëwee fi nga koy fekk. beneen onglet bi mooy say ami comme léegi boo bëggoon ajouter beneen ami mën nga ñëw fii ci bouton bi nii nga bës mu ajouter voilà. boo bëggee xool sa profil ak sa information wala nga bëgg changer sa photo profil mën nga ñëw fii nii. boo bësee fii léegi mi ngi nii sa profil mi ngi nii boo bëggee changer boo cliquer ci photo bi rek mu laaj la beneen photo nga dugal bu nekkee tamit bëgg nga changer information yi nga dugaloon comme sa nom ak yooyu mi ngi nii. léegi pour ma wan la comme day wax langue africaine yi bësal fii léegi. ci ligne bu njëkk bi dugalal sa tur ak sa sant. gis nga voilà lii yëpp boo bësee day wax olof même bu dee beneen langue ngay làkk tamit boo ko bësee langue boobu lay wax voilà. léegi bu nekkee ni da nga bëgg a publier ci application bi nooy def léegi boo ñëwee fii nii gis nga ci suuf. am na fu ñu def post wala publier léegi boo cliquer fii mën nga publier comme nga bind dara voilà. bu la neexee tamit publier audio comme sa publication mu nekk audio gis nga mi ngi nii di enregistré boo basee mu dem. bu la neexee tamit nga publier photo comme boo cliquer fii nii day laaj benn photo nga daal di bës nga jël benn photo daa koy publier voilà. gis nga boo nekkee ni publier boo paree boo bësee rek mu dem voilà. mbokk yi li moo nekkoon suñu weekend apps tey mu yaakaar ni jëriñ ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé ba beneen weekend ci beneen application merci.